vocation ko la maa leen nuyu di leen ziar leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp gars yi xool leen Cheikh Thioro ni yaa ne loolu la def Farba Ngom démb. 24 personnes yi te ay Sénégalais yoo xamante ni Sénégal yoon moo leen mooy ñu génn manifester wu légalement ñu tiiri leen di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay seen taxawaay ci réew mi rafet na moo tax alternance am tey jii bu honorable député Farba Ngom toogee fii mën a yaru bu toog nii yéen a ko waral wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. Cheikh Thioro Mbacké war ngaa wax say wax ba mu jekk nga jàpp Farba Ngom di ko talaata pes bu rëy bii nga jox Farba Ngom pour lan la da nga koo pes Farba Ngom moo toogee ci biir ni ñu naan rebelle yi force spéciale yéen a tax Farba Ngom yaru nii te yàlla bi ñu sàkk man li ma jaaxal leen kese la moo tax étonné ma mooy loolu moo tax réaction Farba Ngom ba léegi dama ko gisul quoi damaa gisul Farba Ngom réactionné par rapport ak bu njëkk boo leen masaan tudd ñu jug mel ne di saaga di defi affaire tey damaa gis tontu wuñu wala li Cheikh Thioro jiital la mooy affaire dossier yeeg ñoom seen yooyu la moo tax ba waxut gars yi réew mi neex na gars yi Sénégal daay daa neex Sénégal ña reewoon danoo yaru fi mu toll nii man xaw ma lu mu demee noonu nag xaw ma yaru moo jot xaw ma mais daal yaru nañ seetlu naa loolu. gars yi ngeen continuer di abonné rek gars yi abonné leen nag. asalaamaaleykum wa rahmatulah gars yi avocat Sonko la maa leen nuyu di leen ziar leen ñaanal jàmm ba pare di ko ñaanal sama bopp gars yi assemblée nationale démb yéen ñëpp gis ngeen la fa xewoon lan moo fa xewoon mooy sabotage moo fa xewoon tàmbalee ko ci Mame Diop ba ci waa APR yëpp nag xam la mooy sabotage bi mooy yow dañoo ñëw ne dañoo bëgg a yaxanal xaalis ndax Sénégal fi mu toll dafa ne ci ay jafe-jafe ñoom nee nañ bañ nañu waa APR ñoom nee nañ bañ nañu xam nga ñoom réew mi mosu leen a ñor ñoom nee nañ bañ nañ boole ko def ko ak fierté kontante Abdou Mbow taxaw mu ne seen procès de loi bi da ngeen ko delloowaat Bassirou Diomaye Faye ma leen ko joxoon moom président Diomaye sax du ko wax yéen da ngeen a réew leen sax assemblée bi ci boppam lañ war a dissoudre mu jeex waruñoo xaar le 12 sax waruñu koo xaar ndax tey la 3 mais le 12 dafa sori juróom-ñeenti fan est-ce que ñun mën nañ koo xaar nañ dissoudre assemblée bi yóbbu leen chômage technique ñoom ñëpp nag ñu yóbbu leen chômage technique xam naa ne genn wàll gi duñ dugaat assemblée ñoom ñi ndax APR bu dee amaat député bay amaat député ay 23 yooyu lay am ndax première bi ñu doog a tas nii seen militants yi bari demaguñu ay 23 la ñu am waaye fàtt naa ne Macky gars yi yéen ngeen ne Macky Sall dafa dissoudre Benno Bokk Yaakaar démb gars yi Macky Sall tas na Benno Bokk Yaakaar démb la Macky Sall tas Benno Bokk Yaakaar kon élection yi di ñëw normalement ñoom coalition bu bees lañ war a taxawal xam naa ci bugaas beeg booy jaas bi lañ war a dem xam naa c'est lu leen tax am majorité de ay 0,9 nangam kenn ki mënut a am sax parrainage bu àndeeg ñu tas Benno Bokk Yaakaar Macky Sall tas na Benno démb assemblée bii di ñëw nar naa neex de waabale xam nga waabale coalition Diomaye day waabale mu daal leen laa leen di wax mooy na ngeen gaaw a ubbi parrainage yi joxe carte d'identité yi surtout ndax Macky Sall daf koo bloqué woon ngeen teel a joxe carte d'identité yi bisu vote yi ñu teel a ubbi bureau de vote yi bari sakkanal bureau de vote yi maanaam ñu élargi ko nit ñi dem vote ci bu ngoonee ñu xam ne lépp dëgg la assemblée bi la ñuy jël téye ko am may lu baax ci réew mi ñu vote lu baaxul ñu dégager bu ko defee dina fa am ñoo xam ne si danañ yaru par force te nag sama baat ne poto Cheikh Abdou Bara Dolly ngir yàlla ba mu dugg seen liste waa PDS gi gis naa leen temps yi nii ñu ngi leen jëlaat nañ ñu dañuy duul gëmuñu gàtt ay warkat lañ dañoo xam ne mënuñoo amaat député lii sax moom dama koy defal vidéo spéciale maa ngi ñëw. ziar ñu ñaan jàmm di ko ñaan sama bopp gars yi dama bëgg ñu waxtaan tey sérieusement li ñuy waxtaan mooy dama gis assemblée bi temps yi mu am coppiku mu am ay retournement de veste waa PDS temps yi nii seetlu ngeen leen bu ngeen amee seetlu gis ñi jéem a défendre président Diomaye ak di jéem a défendre jéem a ànd ak député Pastef fi daal député Yewwi même waa kër Khalifa Sall yi sax démb ñëwoon nañ seetlu lañ ñoo ñëpp naa leen décortiquer mooy waa PDS lañ ñu defoon ci élection yee jàll xam nañ ne ñoom ak ñoom kese mënuñoo am 5 députés moo tax fi mu toll nii approché waat nañ ñu bëgg ñoo tegaat xel président Sonko nag baax na baax goo xam ne moom ku ñëw mu jéem laal yi mais waa PDS Abdou Bara Dolly sax laay commencé Abdou Bara Dolly doo dugg suñu liste na leer
yow sama combat nga doo dugg suñu liste te bis bu liste yi génnee ngay xam ne doo ci dugg te sama combat la. beneen bi mooy waa PDS gis naa leen ñu ñuy approché du dëgg dañuy duul xam nañ ne mënuñoo am 5 députés moo tax ñu ñëw di ñu ñooxuwaat pour bëgg ñu joxaat leen gis nga bis bu ñu bokkaatee élection ba élection yi passé balaa ñuy dem assemblée ci la ñuy jëlaat seen i député comme ni ñu defoon bee jàll nee biñ defee liste wàllu yeew bi ba élection yi jeex avant ñuy samp ci lañ jël seen i député xaajale leen daan na ñun lii lañ am xaajale leen noonu la ñuy defaat ànduñoo kenn seen intérêt yi leen ñor du ngeen dugg suñu liste te président Ousmane Sonko loolu suñu combat lay doon PDS duñ dugg suñu liste coalition Diomaye président ba pour élection yi la woon élection yi jeex na kenn ku ne bayale baayam élection législative beneen coalition lay doonaat te PDS du ci bokk pour mu leer ay warkat yu bon lañu. bu leen fàtte keroog biñ fi wote loi boo xam ne si nii pour rey Ousmane Sonko la PDS da koo voté woon da koo voté pour indiwaat Karim Wade indiwaat Khalifa Sall ci géewu politique bi rey Ousmane Sonko PDS daf koo voté doo bokk du ngeen bokk suñu liste. beneen bi mooy waa kër Khalifa Sall dégg naa temps yi am na ñu koy conseiller pour mu jéem a juboo ak Ousmane Sonko ndax mu mën a bokk ci coalition législative bi pour mu mën a am ay député ndax dégg naa ci Cheikh Omar Touré laa ko déggee mu ne Khalifa Sall ci parti bi xaw ma mouvement bi dafa am courant maanaam dafa am ñoo xam ne si dañoo commencé di fippu ragal naa ne waa ji moo leen jiite sax mooy Boy Diaz ragal naa moo leen jiite ndax fi mu toll nii moom moo taxawaayu borom parti ba sama yoon nekku si mais Khalifa Sall moom a ñor moom mi ma dégg ñaan ñu ngi koy xelal pour mu ñëwaat jubóo seeg Ousmane Sonko doo dugg suñu liste yow tamit doo dugg suñu liste jëmal ca xaj yaa xam foo jëm Ndakaaru ngay jëm wala nga dem ànd jeeg Amadou Ba wala koo mën di àndal mais àndoog ñun na leer ñun léegi kenn dootuñu def escalier pour am ay député après nga dem ñëw di ñu xeex abaana piw jeex na du ngeen bokk suñu liste loolu moom na leer. da ngeen di dem ca xaj ngeen dem bu ngeen amee fanweeri député ngeen jël ko bu ngeen amee assemblée bi yëpp tamit ngeen jël ko mais suñu liste moom du ngeen si dugg na leer. te li may wax nii patriote yëpp ñoo ma si war a jàppale mboolem kuy def vidéo war ngaa def combat ci lii am na ñoo xam ne suñu liste waruñu see dugg pour mu leer.